dikonal day garam di way ak sant sohna si ñepp xam ñu naan sohna jaara sohna jaara digal nga adina worna ya nu jox say xibam ba jaama jaara waye ñoo dundal guddi gi and ko ak sunu rak ji di sunu xarit seigne touba seigne sohibu di serigne sohibu tudde ko sohna jaara mune serigne sohibu tuddé ko soxna jaara bisiñ da ñew yépp nak serigne bi né bisiñ daan ñew yépp nak daan nañ ci am tawfiq néna daan nañ ci am tawfiq waye suñu bisub tay bi nak da bolé tawfiq khas waye suñu bisub tay ji nak da bolé tawfiq ak khas xamna ni du ñak néna xamna ni sax du ñak ñu fekk wu waxtaanu serigne bi néna xamna ni du ñak ñu fekké wu la waxtaani serigne bi waye la serigne bi wax ak li soxna ci wax la len bëgg netti waye la serigne bi wax ak li soxna ci wax la len bëgg netti serigne bi xolam dafa seddu guuy neena serigne bi xolam dafa seddu guuy xamna ne jotaay bi ag nako fo xamni musuma gis ben jotaay ag ko fa serigne bi neena xamna ni jotaay bi ag nako fo xamni musuma gis ben jotaay ag ko fa mu waxe no xamne it musuma gis mu waxe ko neena serigne bi waxe no xamni musuma gis mu waxe ko mu wax ne serigne bi neena mu wax ni tawfiq ji ci ñëk am serigne bi neena tawfiq gi ci ñëk am moy kërug bopam gi ñuko fekk moy ni kërug bopam gi ñuko fekk mom lim naron moy dem ci kërgu magga mom limu naron moy dem ci kërgu magga ngir fonk gum fonk jotaay bi ngir fonk gum fonk jotaay bi ak ñim bokkal serigne bi ak ñim bokkal serigne bi kon fu gëna yaatu la leen di tanal kon fu gëna yaatu la leen di tanal waye yëf yi bettu ko waye nak yëf yi bettu ko bim laata wacc mune nañ far yam fi mune nañu far yam fi neena ci jotaay bi neena ci jotaay bi xelam dem ci neena xelam dem ci bis bu mu amon ci kër gi bis bu mu amon ci kër gi ci fiñ defé jotaay bi ci fiñ defé jotaay bi bis ba moy neena bis ba moy dafa teud na gam gam neena dafa teud na gam gam mamam cheikhul khadim ñew mamam cheikhul khadim ñew jox ko loxo neena jox ko loxo mu sukku jox ko ñaari loxo yi neena señ bi sukku jox ko ñaari loxo yi mu fon ko sujjot neena mu fon ko sujjot señ bi neena may jima xol mbaxna mi may fan defal di fanano ba xam mi ngi manam det señ bi neena may jima xol ba xam mbaxna mi may fanano mi ngi manam det fi ma koy dinne ba muy rot rek neena fi ma koy dinde ba muy rot rek ci la señ bi roccé loxom neena ci la señ bi roccé loxom di dem di dem ma diko xol ba gisatuko neena ma diko xol ba gisatumako serigne bi nek ne kon tawfiqi barab bi nga xamne fi la ko genté won serigne bi neena kon tawfiqi barab bi nga xamne fi la ko genté won ngeen fekk ma fi ngeen fekk ma fi ta lu tassé la neena te muy lu tassé neena lolu moy xass ji gëna reuy ci mom neena moy xass gi gëna reuy ci mom ci jëmmam te jaaxal ko waye fi ñu ñëwaat ci soxna si waye nak fi ñu ñëwaat ci soxna si di ñu duggé neena bi ñu duggé fonkel gunu soxna ci fonk da bëggun ñu dem ci biir neena fonkel gunu soxna ci fonk da bëggun ñu dem ci biir ma xane mourid yi xajuñ ci am tax neena man seigne abdou samad ma xane mourid yi xajuñ ci am tax liñ bëgg wax nañ ko wax ci ëtt bi liñ bëgg wax nañ ko waxe ci ëtt bi bima koy wax li mu wax taxul neena bima koy wax li mu wax ni taxul waye moma wax ne ma fi ñu tok ndaay neena mom soxna bali moko ne fi ñu tok wallahi alazim wallahi azim fi la teud neena fi la teud ne gam gam ne gam gam soxna jaara di ñew soxna jaara mariama bu so di ñew neena bim koy gis neena bim koy gis soxna xarim bar la ko nuru won neena soxna xarim bar la ko nuru won wajur seigne abdou samad sama turundo mi nga xamni moy ni wajur seigne abdou samad makke sama turundo bam exi jox ko loxo neena bamu aksi jox ko loxo ne ko dang ma xamé wul ne ko dang ma xamé wul may sa mam soxna jaara may sa mam soxna jaara sonu nga lol de neena mu ne ko sonu nga lol de bamuy ñett yoon ba muy ñett yoon munako waye gor gorlu rek dama la doon set ci rek dal di koy ñaanal neena mu diko xol ba gisatuko lool nak ci barab bi le mom tamit neena lool ci barab bi nu tok la mom tamit nurun ala nur la kon neena ko nurun ala nur la kon serigne amsatou mbake neena ni soona ci netali won nako daw geet rek waxna lay gisee mu taxane ko Serigne Abdou Samad neena waxna legi Serigne Muntaha ne ko ne ko sa way jur wa Serigne Sohibou da da wax ne ne ko di sa way jur wa Serigne Sohibou da da wax ni da da tukki salum
da da na tukki salum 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 yi nan ko ne salum salum yi nan ko mbacke yeen sabaru besingen mbacke yeen sabaru besingen ngeen ne becc dara rusfa ne fu ngeen ne becc dara rusfa wa kon nak neena waay kon nak keur seigne muntaha ge kon ne keur seigne muntaha ge seigne touba feñu ko serigne touba ne feñu ko fa la fa rus doyna seuk neena la fa rus doyna seuk nañ ko doylo neena nan ko doylo rawatina nak neena rawatina nak ñu diketti fi sona jaara feñu ko fi ñu diketti fi sona jaara feñu ko fi te ñom seigne bi neena te ñom la seytane du len nuru nuru neena ñoma seytane du len nuru nuru lu bo len gisee ñoma bo len gisee rek ñoma sunu wenn wajur seigne bi neena sunu wenn wajur rahimahullahu wa radiya anhu musa abdullah ibrahim derbi muy seigne abdullah ibrahim derbi dafa and ak nijaay soxna si dafa and ak nijaay soxna si seigne mustafa gay muy serigne mustafa gay ñew siyaré ci barab bi ñew siyaré ci barab bi dem ci feñu wax ne fi la soxna si da seigne bi da jangé neena mu dem fe nga xamni fa len wax ni fe la seigne bi da jangé ay garab yu bokul nefa neena ay garab yu bokul nefa seigne bi tok fa neena serigne abdou borom derbi tok fa ab yor yor mu tok fa ab yor yor ba tisbar waxul ni waxul bimu julle buñu joge julli ba nopi neena bimu joge julli ba nopi ne seigne mustapha da di wax ni serigne mustapha ndax yaangi don gis sama jaar ndax yaangi don gis soxna jaara Serigne Moustapha gay ne ko dedeen mbacke muneko mi ngi wëru won ci garab gi jakarlo muneko mi ngi wor wëru won ci garab gi jakarlo ak man boba tay noongi don waxtaan muneko boba tay noongi don waxtaan ko ma andi don bigge keuyit medicine la ni mel neena soma andi don bigge keuyit medicine la ni mel motax ñooñe kenn du ñom neena motax ñooñe kenn du ñom way nak buñ xeb li itam neena way nak buñu xeb li itam baye nekatuñ fi neena baye nekatuñ fi nañ japp ci seut yi way nañu japp ci seut yi suñu mam da nañu baye lu doy seuk ndax suñu mam da nañu baye lu doy seuk jotaay bi woné nako neena jotaay bi woné nako soxna jaara ay tiaxan yëkëti wuko neena soxna jaara ay tiaxan yëkëti wuko joggé ci keur seigne muntaha joggé ci keur seigne muntaha mu waxnu li mënu wax neena mu waxnu li mënu wax seigne touba feñu ko fa serigne touba mbacké feñu ko fa ñu am tawfiq fekk ko fa ñu am tawfiq fekk ko fa adul khasaid yépp neena ak lu xasaayit yépp war nañu xamni buñ doon dakk jam nañ war nañu xamni bu doon dakk jam nañu seen xel dal neena na seen xel dal seen rafet seen njort rafet neena yitt na seen njort rafet soxna seen ñew nañ ñiñ daan ñewé neena nak soxna si mbacke ñew nañu niñ daan ñewé seen am setu ak jankete xasida yépp serigne am setu ak jankete xasida yépp danañ durus liñ da durus wala ñu yokku ko danañ durus lañ daan durus wala ñu yokku ko yëkëti kat yépp danañ yëkëti neena yëkëti kat yépp danañ yëkëti jox ko soxna si mu dem ci ab ruham jox ko soxna si mu dem ci ab ruham ñu fassal ci cheikh mamadou muntaha neena nak ñu fassal ci cheikh mohamedou muntaha mu yagg fi ba lim yene liggeel seigne touba ci xam xam ci xam xam ak ci bokk ak ci mbokk ak defar ak defar yalla may ko mu agale ko nim ko beug yalla may ko mu agale ko nim ko beugé and ko mom tenu and ko mom liggey bi nga and ak mom neena te mbacke liggey bi nga and ak mom seigne abdullah fab la joxon lako neena serigne abdullah mbacke fab la joxon lako bobu xamoo dara neena bobu mbacke xamoo dara ngay and ak mom neena ngay and ak mom diko liggeyel bamuy seigne touba tay bami seigne touba tay yalla na yalla deugereul neena mbacke yalla na yalla deugereul te weral la te musal la ba nga agale sa liggey te mucc ci lor yep te mucc ci lor yep lol la seigne am sa di fassal ci guddigi neena lol la seigne am sa di fassal ci guddigi fassal nak kep ku fi tew neena nak mi ngi fassal nak kep ku fi tew ak njegal ak pajuk ado ñam di leppam day andal rakam ju bax gi muy serigne am sa tu mbacke ak wa ul khasaid yep ak mbollem talibe seigne touba yi ñu jige ba touba serigne mi neena magul la serigne am sa neena ndax serigne am sotu mi makko amul ndariñ waay dal soona bali neena ne ko tuub nako mi ngi sant mi ngi gërëm neena serigne abdou salat japp nga ko jappale nga ko ci biir jappale nga ko ci biti di taxaw nga ko neena it da nga ko bëgg ba ñëpp xam ko neena boobu cër nak mom la serigne am sotu mbacke mi jël jëme wat ko ci mom neena fu mu dajé mom ak lu barap khat sama ko wani yay sama kilifa li seigne bi non wa infidalis man yakuna akbara min koy xayulu sama nan wa tara ka an yoro musalla li khaja fadilu lillahi tilkal khaja neena serigne am sotu mi fu mu dajé mom bi bobu da koy jëfé ci mom bam mat se kon neena min koy sante min koy gëreum neena kep ku fi tew dal yalna yalla fa sa aajo waye seigne bi neena da ci doli ben buña bu neex carne ba seigne sohna bu bind neena carne ba seigne sohna bu bind neena carne bi serigne sohna bu bind neena domam june ne waxtu wa nga juddu
ak bisba ak nam la tuddé ak lam la ñaanal néna ak lam la ñaanal mi ngay man tay ji néna mi ngay man tay ji way lim ci xassal ki néna way liwum li mu ci xassal ki ak ki néna ak ki gisumako ci ñu ci dess néna gisumako ci ñu ci dess bismillah amine mbacke amine tabina wax wina ko la naam ñaanal ñaanal amine baangi ta dama maangi amine mbacke Fuy way tollu neel amin ngir mu bawan ngir mu am ngir mu jef basant fi jaray jere jef rabuna jaraw lak bali hakada shaykhina al qadim lumiga